asalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara tv ñu ngi woon ci téere bi ñuy wax nuurul yaqin di jàngale ci jaar-jaaru seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi woon ci ay jikkoom sama iluhu ay jikkoom tey nag ñu ngi toll ci jikko bi di zuhdu dëddu ba ne dëddu muy mu dund ci àddina te bañ koo dund mu dund ci àddina te bañ koo dund moom àddina bismillahi rahmaani rahim wa ama zuhduhu dëddoom ci àddina dund gi mu dund ci àddina te bañ a dund àddina faqad xaddam naa làkk fii waxoon nañ la ci maa fiihil kifaayat loo xam doy na sëkk wa xasbuka doy na la saahidan ci témoin ala taqallulihi min ad-dunya néewal gi mu néewal àdduna wa iraadihi ak dumooy gi mu dumoo an zahrataha naataagi àdduna waqad sabaqat ilayhi bi xasaafiriha lépp leer loo nekk ci passé wa taraadafat alayhi wa sabaqat ilayhi bi xawaaziriha nee na àdduna ci boppam dafa mel ni dafa gaawantu pour ñu fekk si ko wa taraadafat alayhi futuhaha ubbi xéewal yi toftaloo ñëwandoo ba pare nag antu wa fi mu faatu moom sallallahu alayhi wa sallam wa dir'uhu fekk mbubbu koŋam marhonatu ñu ngi ko tayle inda yahood yéen ci benn yahood fii nafaqati ayaalihi ci xaalis bu mu ko leboon pour dund njabootam seetal lii te bu la nañ ko buntu xéewal yépp waxum moom yonent bi alayhi salaam yedoo daan na ñaan wa yaqulu muy wax ne allahuma yow buur ij'al yàlla na nga def rizqa ali muhammadin wërsëgu njabootu muhammad xootan muy dund were yaan rek lu yem rek wa xaalat wax na aïsatu radiallahu anha ma shabi musul lekk ba suur moom sallallahu alayhi wa sallam salaasata ayaam ñetti fan tibaan yu toftaloo min xubsin mu lekk mburu ñetti fan déedéet xata mada ba ni mu demee li sabilihi wuji boroomam wa xaalat sayyidatuna aïsa ne ma taraka bàyyiwul moom alayhi salaam dinaaran bàyyiwul xaalis wala dirhaman bàyyiwul ay koppar wala saatan bàyyiwul gàtt wala ba'iran bàyyiwul gileem wala xat maata faatu na maa fi bayti nekkul sama kër man Aïsa shay'un dara loo xam ne yaakuluhu mën na ko lekk zo kabidul amres tuj'alu li badhaw makkata zahaban yonent bi alayhi salaam neen dafa wax ni man defal nañ ma nangu nañ maa defal xuri makk yëpp muy or ma ko jaay nekk milliardaire fa xultu ma ne ko laa yaa rabbi sa borom bul def loolu ajuu man dama bëgg di xiif yow man bés wa asbahu ma suur yow man bés fa ama lazi bés ba nga xam ne ajuu damaa xiif fii ci bés ba fa atadarra'u ilayka damay toroxlu jëm ci yow wa ad'uka ma di la ñaan wa amal yawmu lazi bés ba nga xam ne asbahu damay lekk ba suur fii ci bés ba fa ahmaduka ma sant la wa usni alayka ma bàkk la tagg la wa xaalat wax na aïsatu radiallahu anha in li wóor te wóor kon naa nekkoon nañ ala muhammadin ñun njabootu muhammad la nam ko su daal ñu toog sëhran weeru yàlla maa nastawxidu duñu taal naaran safara pour togg dara in huwa suñu dund nekkul woon illa tamru lu tàndarma ji wowal maa ak ndox yi tàndarma naan ndox wa an anas jël nañ ci anas mu ne maa akala mosul lekk moom alayhi salaam da nga illa satra sa'irin fi rafili tuuti dugub rek bu nekk ci taseer bi ndeysaan bu ñu amee ñu daal defar suñu mooñ rek daal defar tuuti ñam wa fii xadisi xafsat am na hadis boo xam ne suñu yaay xafsa moo ko nettali mu ne kaana nekkoon ne firaasu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lim daan tëdd mat la bi mu daan tëdd fi bayti yi ci këram dégg nga misxan la benn darab boo xam ne kawar lañ ko liggéeyee darab buñ liggéey karaw nas ni dañ koy lem seente ni ñaar lem rek fa yanaamu ali ci lay nelaw am bés nag fa sane naa ñu lem ko laylatan benn guddi bi arba'i ñeenti lem pour mu nooy dañ ko yërëm pour mu xaw a nooy boog fala ma asbax ba mu xëyee xaal man ma farastum lii waaye yéen biig nan ngeen ma lalale sama der bi sama darab bi fa zakar naa lahu zalika ñu wax ko dañ koo lem ñeenti lem pour mu xaw a nooy boog fa xaal mu ne ruddoohu bi xaal yi delloo leen ko nam meloon ngeen di ko lem ñaar lem kese na lal bi wow na dëgër fa inna wat adahoo nooyaay bi ma ci tëdd bi mu xaw a nooy man na at ni moo ma xañ laylata guddi bii gi salaati sama naafila illa nee na mu nooy rek ma tëdd ba yéexa naafila
wa qaalat wax na aïsatu radiallahu anha lam yamtali mosul fees jaw fu nabi biiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sibaan ngir regg déedéet day mos rek walam yabu sa sagwa ila ahadin mosul dem ci kenn di ko jàmbat ay problème naan dafa xiif déedéet wa kaana nekkoon na alfaaxatu ñàkk ci boppam ahaba ilay moo ko gënaloon minal ghina koom-koom wa in kat kaana nekkoon na la yesalu daan yendu jaayaat di xiif yaltawi muy lem toola laylatihi diilu guddi gi di lemu di wañaar minal juu'i ngir xiif te kat fa laa yem na du ko tere loolu siyaamu yawmi woor bu xëyee ci bëccëg ba ca topp te kat wala saa bu ko neexoon saala mu demande rabbuhu boromam jamia kunuusil ard mbooleem koom-koom adduna bi wa simaraha ak meññeente adduna bi wa raxada aysa ak neexu dund adduna bi dégg nga waaye defu ko wala xat ko nekkoon naa man sax ab kii doon jooy rahmatan lahu ngir am ci moom yërmande mi ma arabi ngir li may gis ci moom rek ci xiif ak situation bu metti wa am sax daan naa raay bi di sama loxo ala bat nii ci biir bi mi ma arabi ci li ma gis mel joo ci mu wóor man ci xiif biir bi dara nekku ci wa aqulun may daal di wax nafsi lahu alfidaw yi man nangu naa yëkkati sama bakkan jotoo ko ay waaye la wata ballaxte mene dunia bu fekkoon ne boog yow amoon nga ci àddina bi ma yaxuutu ko loo xam ne mën nga ci dund sax di ci togg tuuti par lekk fa yaqul mu ne ma yaa aïsatu maa lii wali dunia man lan laa joteeg àdduna ixwaani samay mbokk yi mel ne ulil azmi ci yonent yi nga xam ne ñoo am dogu mina rusuli ci yonent yi sabar ñoom dañoo muñoon ala ma huwa asadu min hasa lu gën a metti lii ma muñ fa ma daw ña nga nee ñibbi ala xaalihim seen situation yi metti yooyee fa qadimoo ñu àgg ala rabbihim seen borom fa akrama mu teral ma abuhum seen dellukaay wa ajsala mu rëyal sawaabuhum seen pay fa ajidu nii gis naa ni man astahyi dama rus inte rafootu bu ma dundee dund bu neex fii maisati sama dund an yu xassara lii xaddan doonahum lañ may fay mu manqué lañ leen di fay wa min seen amul dara loo xam ne huwa ahabu ilay moo ma gënal minal lu xooxi ma dem fekk bi ixwaani samay mbokki yonent yooyee wa aqila yi ak samay xarit waaw bëgg naa leen a fekki bëgg ma mukk may topp àddina mu neex tax ma manqué le loo xam du ma mën a àgg ci ñoom xaalat Aysa nee na fa ma aqaama baadu ginnaaw ba mu waxee lii yàggul dara ila sahra lu benn weer rek xataa fi mu faatu moom sallallahu alayhi wa sallam wa amma xawfuhu rabbuhu ragal gi mu ragal boromam nag wa taatuhu lahu ak nangul gi mu ko nangul di ko topp wa siddatu ibadati ak ndeysaan jaamu yàlla gu metti la daan jaamu fa ala qadri ilmihi bi rabbihi mi ngi dépendre ci ndeysaan déggare ni mu xame boromam wa lizalika qaala lootu ma wax ne law taalamun ay bu ngeen xamoon maa aalamu li ma xam la dahiktum kon di ngeen ree xalilan tuuti wala bakaytum te da ngeen jooy kasiran lu bari inni ara maa la tarana maa ngi gis lu ngeen gisul wa asma'u maa la tasma'una maa ngi dégg lu ngeen déggul atan onk na asma'u asamaan wa xoq lahaate jaadu na anta ite mu onk parce que maa fiiha nekku ci asamaan mawdi'u arba'i asabi'a place lu tollo ñeenti baaraam illa wa malaku lu din am na malaaka benn malaaka waadi'un bu teg jabhatoo jëbi saajidan lillahi di sujjóotal yàlla wallahi gi naa ci yàlla ni law taalamoon bu ngeen xamoon maa aalamu li ma xam la dahiktum kon ngeen ree xalilan tuuti wala bakaytum te da ngeen jooy kasiran lu bari wa ma talazzastum du ngeen tala bànneex sax bi nisaay ak jigéen ñi ala furis ci lal yi wala xarasum da ngeen génn ila sodaati jëm ci montagne yi te ji aroon ngeen di bëmb ilallahi jëm ci yàlla taala naan la waditu ay waay bëggoon naa anni man ma nekkoon sajaratun garab boo xam ne toog dañ koy daggate wa kaane nekkoon na moom alayhi salaam yi salli daan julli xataa tarim ba neew yi xadamaahu ñaari ndëggoom fa xiila lahu ñu ne ko atakallahu haza da ngay toggoo coono bi wa qad xafarallahu laka te yàlla jégal na la maa taqaddama li jiitu min zanbika say bakkar ma ta axara ak li nga defagul xaali mu ne afala akoonu ndax duma nekk abdan di jaam boo xam ne sakkoor ndey delloo borom bi njukkal wa qaalat wax na aïsatu radiallahu anha kaana nekkoon na amalu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam diimatan buñ ko doon natt tey comme waame lay doon ci bari wa ayyukum ana kan ci yéen yutixu moo man maa kaan yutixu lu yonte bi mënoon lim attanu niin attanu leen ko de
wa xaalit mu ne kaan ne ko di su mu daan woor xataa naqola ba ñu wax ni laa yuftur xam naa moom du dog benn yoon waaye yuftur daana dog xataa naqola ba ñu wax ni laa yusum xanaa duy woor xaal wax na Awf ibnu Malik lan la wax radiallahu anhu mu ne konti nekkoon naa bés ma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laylatin benn guddi fastaak yonent bi jóg daal di socc suma tawadda topp mu jàpp suma xaal topp mu jóg yi salli di julli fa xumtu mu jóg julli maahu ànd ak moom fastafta mu daal di commencé bi mu kàbbaree albaqarata baqara fala yamuru da romb bi ayata rahmatin aaya buy wax ci yërmande illa waxafa lu taxaw na fa saala mu ñaan borom bi tabaraka wa taala wala yamuru du romb bi ayata azabin aaya buy wax ci affaire mbugal illa waxafa lu taxaw na fa taawasa mu ñaan mucc ci borom bi tabaraka wa taala suma rakaat op mu rukkoo fa makasa mu sax ci rukkoo ba de bi qadri qiyaami yi yàggaay comme ni mu taxawe woon yaqul mu naan subhaana zil jabarooti tudd naa seetlu ki borom doole ji wal malakooti borom nguuru kaw wal kibriya borom rëy gi wal azamati borom yi màggaay bi suma sajid topp mu sujjad wa qaala misle zalika temps bu tol noonu mu di ko sabal suma xaraa topp mu jugaat jàng aale imran suma sooratan saar yu mag yi saar par saar rakk mu ne yefalu muy def misle zalika comme noonu waxaal wax na baaduhum nee na man atatu dikkoon naa nee na koo xam ne moom nee na man dikku naa ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa fay yusalli muy julli wali jëw fii biir bi am na azizun riir moo xam ne que azizul mirjali comme riiru cin buy bax ngir ragal yàlla wa fi wasti ibn abi halit moom ba mu koy melal dafa wax ne kaana nekku na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mutawaasil ahzan toujours mi ngi taqo ay njàqare digganteem ak boromam rek daa imal fikret toujours mi ngi xalaat digganteem ak boromam laysa lahu raaxat amuloon benn heure naflaay wa an ali jël nañ ci aliin radiallahu anhu xaala mu ne saaltu laajoon na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an sunnati doxalinam ni mu jaamu yàlla ak melokaanam dundam fa xaala mu ne almaarifatu jéem a xam yàlla rasumaali mooy sama capital wala aqlu xel mu ñuy xalaat aslu diine mooy sama cosaanu diine wala xabu sopp borom bi tabaraka wa taala asaasi mooy sama fondement bâtiment diine wa sawxu am cofeel ci yàlla di ko namm marka bi mooy sama waruwaay wa zikrullahi tudd yàlla zikr anisi mooy sama wétal wa siqatu am ci am wóolu yàlla am ci moom confiance kanzi mooy sama trésor wala xusnu njàqare rafiqi mooy sama àndandoo wala ilmu xam-xam silahi mooy sama ngànnaay wal dégg nga wa sabru muñ rida i mooy sama làmbaay wa rida d'accord ci dogalu yàlla ganimati mooy sama koom-koom wala aj sa lott tële faqri mooy sama tiitar mooy sama pukkare moom mooy sama sak mooy sama succès wa zuhdu dëddu ci àddina bañ ko dund xirfati mooy sama métier wala yaqinu am kóolute ci borom bi quwwati mooy sama doole wa sidqu dëggu shafi'i mooy li may rammu wa taati topp yàlla xasibi mooy sama askan wa jihaadu jihaad xulixi mooy sama jikko wa qurratu aynin sama seddaayu xol nag fi salaat mi ngi nekk ci julli wa samaratu fuaadi sama meññeento xol fi zikri mooy di zikr di tudd borom bi tabaraka wa taala wa xami sama njàqare ak sama njàqare li aj li ummati ngir sama xeet est-ce que danañu mucc ndeysaan bëgg ñu mucc rek wa sawqi sama cofeel gu ma am ila rabbi ci sama borom fa gisahullahu yàlla na ko yàlla fay min nabiyin bi yonent moom alayhi salaam mais an ummati yàlla na ko yàlla fayal xeetam yi xayran yiw lim leen defal ak lim leen yéene wa rahimallahu yàlla na yàlla yërëm abdan jaam boo xam ni te amal settantal na fi hadi samailil karimati ci jikko yonent bi jikko yu baax yi wal qisaalil jamil ak qualité ndeysaan yu baax yi fata masaka mu jafadu bi ci jikko yi ak yi qualité mbaax wa tabaa mu topp rasulullah yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam li yaxusa ngir na laq safaatu ak rammoom yowmal faziil akbar bi nga xam ne tiitaange ma graw na wa yarda allahu anhu bu ko defee yàlla gërëm ko fa nasaluka ñu ngi lay ñaan allahuma a tawfiq dëppale li ma ci lépp loo xam ne fii nekk na ci alxayru yiw bi man ni ki sa xeewal wa karamika ak sa tabe ya arhamar rahimin wassalaamu aleykum wa rahmatullah